فعال لما يريد. الله أكبر من كل تكبير وهو الحكيم الخبير. أحمده سبحانه وأشكره وأشهد أنه رب السماوات والأرض ورب العالمين وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم رفيع الدرجات ذو العرش وإن من شيء إلا يسبح بحمده وما يعقلها إلا العالمون وفوق كل ذي علم عليم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ملء ما علم وعدد ما علم وزنة ما علم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا شبيه ولا مماثل ولا معاند شهادة تكسب لقائلها أعلى مراتب الإيمان وتنجيه من أهوال النيران وتسكنه أعلى فرادس الجنان. والصلاة والسلام على مجمع شأنه وسر حكمته ونور خلقه وعين عينه التالي سبع المثاني بالصفات الحقية والخلقية سيد كونه إنسه وجنه عين الرحمة الربانية البشير النذير قادم حضرة القدسية الموحد له بمطلقة التقدير سيدنا محمد الفاتح قاتم النبوة والولاية المتجلي في غيب المدبر العالم ورضوان من الله العزيز الغفار عن ناصر الحق بالحق في عالم الغيب والشهادة صديقه العالم بشريعته والتكاليف المجاهد في سبيل الله أحسن مجاهدة. الله أكبر سبحان الله والحمد لله بكرة وأصيلا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. gannaaw buñ sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nga wax ne yéen jaamu yàlla yi na ngeen déglu te ngeen def mekk yàlla na yàlla sàmm leen te sàmmiñu. na ngeen xam ne kii nga xam ne moo leen bind mi yàlla bindul leen ngir ay caaxaan waaye dafa bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ko ak ngir ñu gëm ko. na ngeen sàkku gëm yàlla googu nag muy dooleeku ci rafetal ci bépp place ak bépp jamono. bokk na li ca gën a feddali ko nag mooy topp sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay waxam ak ay jëfam ndax topp yonent boobu mooy jëmmi taqwa gi nga xam ne loolu rek la yàlla am ci li ñuy yëngatu ci bis bi. yàlla wax na ci alquran ne lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum. lii nga xam ne yéen a ngi koy def mi tabiske yi yàlla amut si yàpp wa dara amut si deret sa dara amut si sibiri sa dara waaye ragal yàlla gi nekk seen xol yi rek loolu la sa yàlla am. li nga xam ne moom moo ëpp solo ci luñ sunnaal ci bis bii nag nga xam ne bis bii mooy bisub tabiske bi nga xam ne moom moo gën a màgg si ñaari feet yu màgg yi mi tabiske ak korite te ñu yoonaloon ko si jamono suñu baay Ibrahim al-Khalil ba ko yàlla digalee mu rendi doomam Isxaaqa wala Ismail te Ismail moo ci gën a siw. yontu yàlla Ismail dafa tëdd gént yàlla digal ko mu rend doomam te ab yonentu yàlla lépp lum tëdd lépp lum gént rek loolu bu yeewoo da ko war a wóyal ndax ndigal lu wér la. bu mu xëyee mu woo doom ji na ko dañ maa digal ma rendi la. doom ji na ko defal li la yàlla digal sa tajiduni insha allahu min as-sabirin danga ma fekk bu soobee yàlla dinaa bokk si muñkat yi. bi nga xamee ne dogu na pour def lu ko yàlla digal ci la ko yàlla jotee ku yam xar mu mag. bu loolu nag moo mujj nekk sunna ba suñ bisab tay bii di tabiske. moom tabiske nag moo gën sarax moo gën goreel jaam. am na ñu ne dafa war nag ci xàq ñi nga xam ne dañoo wax ne dafa war képp ku ko bàyyi te man ko bàkkaar na. dana war tamit ci Niger boo fa amee ab gàtt ne gàtt bii de la ma ko Nigeree mooy tabiske bu boobaa tabiske rek lay man. bu ko defee nag war ga nag dana ràññeeku bu ko tuddee si làmmiñam. yéene ga nag ma nga dalee ca fam jëndee gàtt ba ca lañ xam. ki nga xam ne moom lañ digal mu tabiske nag mooy asi gor goo xam ne man na ko nekkut koo xam ne dafay xaj ci minan ndax ñi nga xam ne ña nga màkk di aj ñooñ hadiyu la ñuy def waaye tabiske warul leen. ki nga xam ne moo ko man nag mooy koo xam ne du soxla njëgg ci at mi ci ngërëm imaamu Malik. bu fekkee loolu la nag ñi ko man moom bëriwut duñ ko lebal nag loolu nag am na uute am na ñu ne jar na leb jënd tabiske am ñu ne boo amul jurul leb loolu wuute da ca am de. képp koo xam ne am na ñaari yére te benn bi doy na ko
te bu ko jaayee man see am tabiske na jaay ñaareel ba. chartaam nag mooy na nekk si njuru kër yi bu ci gën mooy xar, bu ci topp mooy bëy, bu ci topp mooy nag, bu ci topp mooy gëlëm. yii yëpp ñi wax ba ñuy wax sa niyu ak kuyma ak bu am béjjën ba moo gën yeneen yu ko duxul. li gën a néew ci li nga xam ne dana doy ci xar mooy li ñuy wax jazan. bu dee bëy la mooy sa niyu. xar nag maanaam jazan ci xar mooy xar moo xam ne am na benn at. am na ñu ne bu am fukki weer baax na, am na ñu ne bu am juróom-ñetti weer, am na sax ñu dem ci baaxaayu xar ba ne xar mu am juróom benn weer sax baax na, waaye bu njëkk ba nag moo gën a siiw de mooy at. sa niyu ci bëy nag mooy boo xam ne am na ñaari at. am na ñu ne mooy bu am at ba dugg ci atam ñaareel ma. bu fekkee ci gëlëm la nag mooy gëlëm boo xam ne am na juróom benn at. yii yëpp nag tere nañ ci gàtt boo xam ne dafa làggi, tere nañ ci boo xam ne dafa feebar, tere nañ ci boo xam ne béjjën ba dafa damm di nàcci te wéragut. su fekkee nag wér na dagan na. tere nañ gàtt boo xam ne dafa fiiw, tere nañ boo xam ne nopp ba dafa dagg, tere nañ boo xam ne dafa tëx, tere nañ lu ñuy wax xarxaa ak charxaa ak muqaabala ak mudaabara, ndax yii yëpp dafa dañtalu ci dàquk mat te dañoo bëgg mu nekk loo xam ne lu mat lay doon. charxaa googu ñu tudd nag mooy boo xam ne nopp ba dafa xar bu gudd. muqaabala mooy boo xam ne sukku bakkan ba dafa dagg. mudaabara mooy boo xam ne sukku cat nopp ya dañoo dagg ba ca saxuwaay ba. waxtu bi nga xam ne nag mooy waxtu tabaski mu ngi dalee ci bis bu njëkk ba ci ñetti fan yi ci julli iid gi de ca gannaaw rendik ilimaan nga. loolu moo tax dana jaadu imaam na génnee tabiskeem yóbbu ko si julleekaay ba. su ko defut nag ne nañ ku rendi njëkk ilimaan doy na am na tabiske wala amul tabiske. loolu ñaari wax la de, ñii na am na tabiske ñii na amul tabiske. mujj ak waxtu rend nag mi ngi dalee ci soxog jant ga ci bisam ñetteel ba. ki nga xam ne moo war a rend tabiske bi nag mooy boromam, donte jigéen la sax war naa mën a rendi tabiskeem. su fekkee nag wuutal na keneen te fekk mën naa rendi doy na de, waaye lam def ñaawlu nañ ko. liñ gën a rafetlu daal mooy aji ki nga xam ne moomum tabiske bi na ko rendil boppam. su fekkee ne nag lottu na wuutal keneen na teew na yéene. bum jël dara nag ci tabiske bi di ko fayee dara ci liñ ko defal de. rendi nag mooy rombale jumtukaay bi ci kaw porox gi ak ñaari siddit yi. na jublu penku, na tudd yàlla wax allahu akbar, na rombale paaka ba rombale goo xam ne gu gaaw lay doon, mu teg ko ci kaw gàtt ba dagg bopp bi ak porox bi ak ñaari siddit yi de. dara du dagan nag ñi jaay dara ci tabiske bi, duñ ci luye dara, duñ ci weccee dara. dagan na nag nga lekk si lu la neex, saraxe si lu la neex, maye ci lu la neex, ci lu duhut dayal de lu amul app. yontu bi sallallahu alayhi wasallam tabiske woon na ñaari xar yoo xam ne dañoo ñuul, seen béjjën yi dañoo ñuul, seeni hóom dañoo ñuul, seen ñaari bët yi lu wër seen ñaari bët yi dañoo ñuul. moom yontu bi sallallahu alayhi wasallam moo leen rende woon ci loxoom lu tedd la. mu waxoon ne bismillahi wallahu akbar allahumma haza anni wa amman lam yaddaha min ummati. yow yàlla tabiske mi man maa ngi koy rendil sama bopp ak képp koo xam ne amul tabiske ci sama xeet. looloo tax ñàkk tabiske moom amut, ndax képp koo xam ne tabiske wut yontu bi sallallahu alayhi wasallam wuutu na la, ndax waxoon na ne tabiske ñaari tabiskeem yooyu da koo rendil boppam ak képp koo xam ne amul tabiske ci xeetam. jëlee nañ ci yontu bi sallallahu alayhi wasallam mu ne na ngeen rëyal seen tabiske yi, ndax bu ëllëgee mooy nekk seeni waruwaay yowmal xiyaam. ku ne xam ne na waruwaay wu am doole baax na ci lool. jëlee nañ ci yontu bi sallallahu alayhi wasallam mi ne amul benn jaam boo xam ne jubale na tabiskeem penku lu dul ne deret ja ak sibirit sa ak karaw ya yëpp dana nekk ay xiw yoo xam ne danañ ko teewal ci kaw baskilam bu ko rogee yowmal xiyaam. jëlee nañ ci ibnu abbas mu nekk hadis boo xam ne marfon la mi ne amul benn sarax gannaaw jokk ak mbokk lu gën tuur deret de. jëlee nañ ci hadis yontu bi sallallahu alayhi wasallam nee na yàlla dafay gën a jegeñ lu jaam ñi ci bisu tabiske
ngir jaam ñi siyaare ko jaam ñi nga xam ne dañ koo gëm bu boobaa moom yàlla dana ca goreel ay junne ñoo xam ne dañoo féttarlu woon war a dem safara te njéggal moomu nag malaaka yëpp dañ koy teewee ngir ñu mën a teewe màgg ak njéggal googu yàlla di jéggal jaam ñi mii bis bii de saraxa nag ci ñaari iid yi moo gën ci lu ko duhut ci juróom ñaar fukk yoon yàlla nag moom mooy limul moom mooy fulandi lu ko neex danañ sopp ci bis bi kabaar lu ko dalee ci tusubaaru suba si bisu ñeenteel ba ci gannaaw ak ci gannaaw bépp jullik farata baat yi nag mooy allahu akbar de yéex a ndékki moom tamit sopp nañ ko ci bis bi ndax yooyu jëlee nañ ci yontu bi sallallahu alayhi wasallam mi ne koor googu lu muy gàtt mi ngi tolloog juróom benn junni ci ay xadde ak dundal ay guddik feet yi di ko dundal loolu tum sopp nañ ci bis bi gëttu mi laal parfum ak tartarlu donte koo xam ne sax génnut dem si julleekaay ba de ak dox dem si julleekaay ba sopp nañ ko si ak biral ci kabaar yi mooy booy wax allahu akbar nga wax ko ci kaw ndax keneen ki nga xam ne dafa fàtte sax nga fàttalewaale ko loolu nag nga di ko wax ba imaam ñëw wala ñi taxaw di julli de képp ku dikkee siw yoon booy dellu na nga dem ci beneen yoon na ngeen ragal yàlla mi nga xam ne danañ leen ko laaj ak bokk gi de waaye nañu ragal bokk gi yontu bi sallallahu alayhi wasallam nee na julli du gëm mukk lu may mu bëggal mbokkam li mu bëggal boppam moo tax mi na ragal leen yàlla ak mbokk gi ndax yàlla mu ngi leen di fuugu di leen di gis de na ngeen tudd yàlla lu bëri ndaxte le ngeen taxe de dee leen dundale ci yoonu yàlla lu bëri na ngeen xam ne la nekk fa yéen moom dafay jeex de waaye la nekk fa yàlla lu fi des la du jeex mukk de na ngeen sàmmwanteeg julli ci mbooloo mi nañuy sàmmwanteeg julli ci mbooloo mi te di ko def ci laab lu am solo la nañuy sàmmwanteeg julli ci mbooloo ma te di ko def ci laab day leen def lu baax ndaxte le ngeen taxe de اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين إن شاء الله نعم waaw léegi nag kàddu yi dañoo waxoon ñu gën ko tënk rek ngir ñu gën a gañe temps bi